jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi lee kàddu yi nga xam ne suñu naataango taskatu xibaar di Pape Alé Niang yëkkati na ko ginnaaw kon bàyyam bi lee génn àdduna muy rek yónnee cantam ngërëm askanu Sénégal rawatina ñi nga xam ni kon saa su nekk bu tourné daal di leen di gis mu ni kon jamono ji nga xam ni nag moom situation bi métti na jëm ci moom nag mu ni bàyyam bi kon ma ngi koy rek rendre hommage ginnaaw tey jële lépp ne lu nekk ci moom moo ko ci daal di def jëm nag ci gëm-gëm waaye itam rek jëm ci wàllu valeur mu ni nag ma ngay daal di jaajëfal ñi nga xam ni kon tey jile ñu ngi koy rek daal di jàppale itam rek ci li nga xam ni noonu la nekkee jamono ji. dañuy daal di jàll ci wàllu tàggat yaram Aliou Cissé war a janoog taskatu xibaar yi tey jile moom mi nga xam ni kon mooy tàggat gayndey Sénégal yi moom nag dana wax rek jëm ci match bi nga xam ni moom la ñuy waajal ak suñu dëkkandoo yi lee di waa Gambie ca noonu nag moom Aliou Cissé dana ànd ak capitaine Kalidou Koulibaly ca stade Charles Konan Banny jëm rek wax jëm ci li nga xam nag moom la ñuy waajal jamono ji ci wàllu tactique waaye itam rek ci wàllu nag la nga xam ni moom la ñu denc te war ko génnee daal di koy rek jox ñi nga xam ni mooy nag ñu war a àndal ci bile match ca noonu kon ñu ni rek ñu bàyyi ci xel ginnaaw ndaje boobee muy am ak tey jile taskatu xibaar yi. ñu daal di jël titre bu njëkk bi file ci Sénégal ginnaaw altine gi kon. fukki fan ak juróom ci weeru janvier mu nekk lu njëkk ci bëccëg bi nga xam ni bokk nañ ci groupe C bu Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2024 mu nekk ab derby boo xam ni kon sorewuñu dara ñoom gaynde yi danañu jënook rek ak réewu Gambie ñu nag nekk ay dëkkandoo ci stade Yamoussoukro nag ñu ni bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee mu mel ni journal bi nga xam ne day yëngatu ci wàllu tàggat yaram moom ma ngay joxe xalaatam ci mbir mi ginnaaw analyse yi nga xam ni def na ko ak itamit ci ñaareelu qualification bu Coupe d'Afrique bi ci atum 2022 Cameroun nag moom mu mel ni kon dana xaar rek fi mu nekk ni bëccëg yi ba mu jeex rek ñu xool moom lan lay daal di jël ci wàllu ticket yi loolu itam rek bokk ci ba tey ñoom nag la nga xam ni moom la ñuy amal ginnaaw googee nga xam ni nag dooroon nañ leen ñaari bal ci dara ak jamono joojee nga xam ni coach bi nekkoon na fi itam di amal liggéey bu am solo nag ca noone ñu ni tamit Mali bokk ci poule Q bi moom itam attaque bu am solo lay daal di amal waaye mu mel ni réewu Gambie moom nag fukk match yoo xam ne nag moom biral na ko ginnaaw rek fukk ak ñaari but yoo xam ne itam amoon na ko ak fukk ak ñeent yoo xam ne itam rek dugaloon nañ ko ca noonee ñu def xayma rek ginnaaw la nga xam ni moom la ñuy amaloon mu mel ni kon mbir mi fi mu nekk ni taxaw nañu temb ngir daal di koy fayu ginnaaw star bi nga xam ni moo nekk ci seen biir di Moussa Baro nekk koo xam ni juróom benn bu ci wàllu sélection nag dugal na ko waaye itam juróom benn passe décisive ak fanweer ak ñetti match yoo xam ne amal na ko. Mohamed Salah moom nag fi mu nekk nii kon ñoo ngi koy rek daal di ŋawte ginnaaw mayo bu sélection égyptienne bi nga xam ni kon fi mu nekk nii jàpp nañ ni lu bari rek moo waral kon ma ngay lajj ci mbir moomee moom nag ñu jàpp ni fi mu nekk ni ak ket bi nga xam ne taxawal na ko ginnaaw Coupe d'Afrique bi nga xam ni kon dana commencé ci samedi bi le foofee ca Côte d'Ivoire ak li nga xam ni gagné nañ ko ak la nga xam ni itam ñàkk nañ ko moom joueur africain bi ci atum 2017 2018 mu ñàkk rek ñaari final yooyee jëm ci CAN bi atum 2017 ak 2022 mu mel ni loolee sax tamit dana ko rek baare jëm ci mondial atum 2022 bi nga xam ni joué woon na ko te daal di rek am ay gaañu ginnaaw rek coupe du monde ci atum 2018 mu mel ni loolee boo moyuwul kon nag dana ko topp ginnaaw équipe bi moom taxaw na kon bi mooy juróom-ñetteelu titre ca nga xam ne kon daje woon na ak réewu Cameroun ci nag daal di koy dóor ci benn bal ci dara ca noone Mohamed Elneny Salah moom nag nga xam ni défenseur la waaye itam rek taxaw na temb ngir rek daal di xeex lu nu mel ginnaaw la nga xam ni ñàkkoon na ko ci ay naataangoom loolee ñu ni kon dana woy ba tey rek jëm ci coupe du monde bi ak ci ñetteelu li nga xam ni moom la ñu taxawee ci réewu équipe bu Égypte bile ñu jàpp ni staff technique bi itam moom taxaw na tem ngir nag daal di xeex mbir moom mi ginnaaw match yu fi weesu woon te ñu ñàkkoon ko ñu ni kon tey jile taxaw nañu tem ngir rek dabuwaat ko ba tax na nag ñu ni duñu maye dara ginnaaw li nga xam ni am na fi ca noone kon dañeen ko rek joué ci anam yemu waree ginnaaw final bi ñu ni kon duñu ko ñàkk ndax dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba yóbbu ko rek ci réewu Égypte.